xëy na asiro jamono ba may dox wazan na njortu na kan moo njortu mu ne noon bi ani ko xunaak asiro man ku nu jàpp laa waaye ku ma jàppee ku nu jàpp kookoo réer man dafa am lu dëgër laa bëgg a nooyee dafa am lu wow laa bëgg a yeesal du ma bàyyi tànka jotu yére bu ma sol damaa gàtt moo xam ne rafihi kitaabullah wala Mustafa nabi kon tukki géej gi moo war a mu am loolu ànd nag rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rafihi kitaabullah wala Mustafa nabi wa asxaaboo fil bahri hina adooru rafihi maa ngi dox kitaabullah ànd ak alquraanu karim wala Mustafa nabi ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa asxaaboo ak saxaaba yi fil bahri si biir géej gi hina adooru gi nekk jamono kon loolu si daraja géej gi la ko amee moo tax mu wax ne man digul nit àjjana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rek ko mënoon te gannaaw ba tax la ko man waaye gannaaw rasulullahi sallallahu alayhi wasallam man ku ma yaakaar dem àjjana ku ma yaakaar dooga si doon naqari si bàmbeel moo tax mu wax ne yoxoodu la dinaa man axabba wa man lam yoqu bu ñuy li naari kabba si la waxee ne bi ne ni faali way baqaa yi wa fawsi bilaa xanan bi kaw ni xadimal Mustafa tattabayno ni faali samay may way baqaa ak samak des wa fawsi ak samak tebe nee na bi kaw ni xadimal Mustafa mu ngi nekk si liggéey gi ma liggéey rasulullahi sallam waaye nag tattabayno nee na fang nee na liggéey gi ma liggéey rasulullahi sallam nee na fang ñëpp a ngi koy gis nee na dara jaam kawe na leer nañ te nee na maa ngi ko amee si dem gi ma dem si géej gi moo tax bi mu ñëwee jaar fa mu war a jaar yëpp judi si géej gi ak la xew yëpp moo tax yi nga saa nga dégg ko naan la dañoo war a dépassé waxtaane Sëñ Tuubaa bu julli si géej gi moo Sëñ Tuubaa julli si géej gi bu ñu ko dépassé fu ñu jëm xamuñu ko de lenn kese la def lu wuteeg lu nit deful mooy dem si géej gi mu dem si géej gi la wuteeg ñëpp bu toogoon fii di jàngale ak jàngale alxuraan ak bind xës da lu mu mën a def rek am na ko def waaye loolu la wuuteeg nit ñi ndax dégg nga ba taay damaa waroon a dem màkk waaye tabax gi ma war a tabax sama kër moo tax daw ma màkk dégg nga ba taay damaa waroon a dem bërëb sàngam waaye lii ak laa waroon def moo tax defuma ko waaye mosoo dégg ku ne du màggal Tuubaa gii def naa si dërëm moo tax damaa màggaloon daaw moo tax daw fa nangam ak nangam loolu wér na moom loolu moom loo si mën a def rek lu wér a wér la moom wax dëgg da nga koy gis te màggal Tuubaa bu si yàlla ànduloon koo def ren doo ko def déwén ci lu wér loolu moom lu wér la moom lu yàlla fayal da la te murit sa màggal Tuubaa bu nekkoon at mi si at mi 2 mois lañ koy def ci lu wér ay milliards nanga minute moo ñooy dajaloo si màggal Tuubaa di si jëfal yàlla di si màggal yàlla te ba bu def lu rëy dafa am lu ñuy wax yowmal xuruj ak yowmal xaraaj moom màggalul yowmal xaraaj yowmal xuruj lay màggal moo tax sëñ Musaa Ka wax ne maanaam li mu wax ne si jasaaw sukkur génn na maanaam li mu wax ne génn na ngir liggéeyal Mustafa li xidmatil muxtaari fi saxri safar xarat yow ma saf ci saamin xasar li xidmatil muxtaari fi saxri safar génn naa si weeru safar ngir lan li xidmatil muxtaari ngir liggéeyal ku ñu tànn ki fi saxri safar yaa ngi dégg loolu lay màggal bi mu ñëwee le 11 novembre 1902 wàcc Ndakaaru ñu dalal ko mu dem Ndar lu mu dee Ndar woolu Seex Isaa Jenn mu ko wooloo mu dem wooyi maam Cerno Birahim Daaru Marnaan ñu dayee Ndar bi mu demee Ndar daal di jóge Ndar daal di dem Louga si rakkam si Seex Coro foofu la wooree si ñeenti fanu weeru koor ba mu fa jógee daal di bari jàmm siise macha allah jaar fa ñu dalal ko mu daal di wëy dëgg la bi mu wëyee jaar na Sànnoosi bi mu fa jógee tamit jaar na si rakkam maam Seex Anta Daaru Salaam def na fa 8 jours jaar na tamit Màkka Baabu jaar na fa bi mu jaaree Màkka Baabu tamit jaar na ñaxal jaar dëkk yu ndaw yooyu yëpp bu mu fa jaaree fu ñu gënal ko nga xam ne bari Sànnoosi foofu fa la toog ba ñetti fani weeru korité ñetti fani korité yi mu daal di wëy bi mu wëyee nag ba Daaru Salaam dafa 8 jours takkaam jooju moo xam ne ñoo bokk benn baay bernal ko defal ko ay teraanga bi mu jaaree Daaru Marnaan nag kër Daaru Marnaan gi daal di am ay jafe-jafe daal di tàkk bi mu tàkkee nga xam ne mu ne buñ ci def dara buñ ci jéem dara ndax moom ku gëm yàlla la ku gëm dogalub yàlla la mu ne alxuraan gi ne si biir nañu ko génn rek waaye leneen loolu nañu ko bàyyi noonu wax nañu bi kër gi tàkkee ba jeex si la wala mbokkam rakkam si mënu be xabbaan daane ko kër gi nañu ko yeesalaat te buñu ko yeesalaatee ba pare na nekk kër goo xam ne ndox du si man dara safara du si man dara ngelaw du si man dara si la ko defaree kër gu yees kër gu taax nga xam ne jamono boobu kër gu taax lu jafe la woon waaye moom seen jàmbaar ak seen pëseef moo waral loolu wax nañu bi ñu ko yeesalee ba pare nag si la woolu maam Cheikh Anta ak si maam Cheikh Fall Lamp Baal Muriina ñu dem Ndar jëli ay meuble ngir ñu meuble ko ngir mu yees ngir gane bu ñu ñëwee am fu mu dal macha allah suñ mbay maam waxtaan wi am na solo lool maa li ñaan ku lu waxtaane Serigne Touba fi bu suba du jeex te xam naa ne temps dañoo xaw a xoj bu ko defee man maanaam suñu mbokk téléspectateurs yi sëñ Serif Mbaye mii kat maanaam dañoo bëgg mu dikkal ñu rek ci sant Serigne Saliou waaw dañoo bëgg mu sant ñu Serigne Saliou bu baax a baax ci lu bëree incha allah bu ko defee sëñ Serif nga barkeelu ñu rek temps dañoo xaw a xoj nga barkeelu ñu maanaam si Serigne Saliou bu ko defee ñu macha allah yaa na yàlla wéral
salaamun ci lay nuyoo aleykum di santati Sëriñ Saalihu Mbakke kite ndaw ñi talbati salaamun ci lay nuyoo aleykum di santati Sëriñ Saalihu Mbakke kite ndaw ñi talbati fa sukuran jasilan yaa rajaa'i wa sayxana borom jannatul maxwa na say leer di yokkati ginnaaw loolu tey jii nag danoo xëy di yee salaat sunuk sopp ak doyloo sëriñ bi ñu tànnati damay jéem di barkeelu nde xam naa ni wax ci moom dafay mel ni kuy root géej yorus koog di tànqati dangay sonn doo jeexal te doo feesalit sanda ku si wax dangay wax dem keneen ñëw di xaajati xarit yow mi di ab dongam bégal ndaxte am nga ndam te jàppal ni dung njàmbaar sëñ bee la tànnati nde yoon wi nga teggaay nga àndal du làmbatu dafay ngir mu leer moo xam ni Bamba ko rëddati fa wallahi ginnaani bu fekkoon du Saalihu fala budda lambay ñaaw nde kon ndaw ñi réerati yërëm jam ñi mag ak ndaw amul xëj mbaate seen waya rahmata Saalih ila kulli ummati defar ndaw ñi moo tax bis mu xëy woote wax ca kaw ne jox leen ma ndaw ñi ne ma def leen ñawoonati danga teel a xam sas wi ñu bayloo la far ca jëm ba ngay sanc daaray góot sa at yaama yéemati di say fukki at boobe juróom-ñeenti at la teg te at yi ku mas ko am ci daahir du feeñati ma way sëriñ be jox naa ko xol bi mu def si xol bi leeruk sëriñ bi Mbakke danga baax nangul nu yaa baax xam nañ ni yaa baax fi yow sëriñ bi nihma rijaalu lahum majaalu Cheikh Ibra Faalu jëfal sëriñ bi Mbakke danga dem yërmande xëy dem xamatunu fun jëm cey sun sëriñ bi xooluñu kenn ñeewunu kenn jubluwunu fenn fudul sëriñ bi sa daara yépp def nga fa lépp am nañ fa lépp yaa baax sëriñ bi sa daara yépp def nga fa lépp am nañ fa lépp yaa baax sëriñ bi ñun donga yépp fu nu nekk fépp nekkal fa ñépp ànd ak sëriñ bi ku Bamba jiital nga jiitu jiital ñooñe nga jiital am nañ sëriñ bi Seexi Saaliw man mbay ma ñëw bëggati ay yiw fi yow sëriñ bi Seexi Saaliw man mbay ma ñëw bëggati ay yiw fi yow sëriñ bi adiya Cheikh Salih Mbacké yàlla na yàlla yokk ay leeram amiin amiin te tas ñu ci barkeem kon jërëjëf sëñ Cheikh mu mel ni rek macha allah comme noonu nga ko bëggee woon kon bisimilah. am nañu mbégte ak contentement bu baax a baax a baax ndax tey maanaam émission bi maanaam temps yi moo ñu tënk rek waaye amoon nañu yéen ñu dem ak yéen lu yaatoo maanaam li ñaan li xaj ci li du si nag bi xaju si cin li bu ko defee sëñ Sërif Mbaye ñu bàyyi la nga tàggatoo sa kàddu yi